بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. kon mbokki julliti ginnaaw bu ñu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa ñu dellu siwaat ci suñu bindub thalathatul usul li cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. tey war a nekk suñu fukkeelu jotaay ak benn, ñuy dugg ci li nga xam ne moom mooy aslu thani. qaala rahimahullahu taala: al aslu thani maarifatu diin alislaami bil adilla wa huwa al istislaamu lillahi biltawxidi wal inqiyaadu lahu biltaaca wal xuluusu min alshirki wa huwa thalathu maratib: al islaamu wal imaanu wal ixsaan wa kullu martabatin laha arkaan. fa arkaanu alislaami xamsatun: shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaamu alsalaati wa iitaau alzaka wa sawmu ramadan wa xajju lbeyti lillahi alxaram aw xajju baytillahi alxaram. cheikh bi rahimahullah taala mu ni aslu thani, ñaareelu aslu bi ci usulu salaasa, mooy maarifatu diin islaam bil adillati, mooy nit ki xam diin al islaam waaye bil adilla mu nekk xam-xam boo xam ne dafay tege ci ay adilla, te mooy ay dalil, ay preuve, ay lay. kon diin al islaam de ci wax ji dinañ ci yégee ni nekkul lu ñu xame ci ay gént, nekkul lu ñu xame ci ay nettali, nekkul lu ñuy xame ci ay ndonoy maam, waaye diin al islaam dañ koy xam-xam bu tege ci ay adilla, ay lay. man dama fas lii, lan moo tax nga fas ko? fii laa ko teg, indi lay wi, teewal lay wi ci alquran wala ci sunna. damay jëfe lii di ko jaamoo yàlla, lan moo tax nga di ko jëfe? ngir lay wii mu tege ci alquran wala mu tege ci sunna su yonente bi alayhi salaatu wasalaam. kon diinal islaam daal ndekete des koy xam ci ay adilla. lan mooy diinal islaam? mu fiiri ko moom cheikh bi rahimahullahu taala, mu ni wa huwa, boo xamul islaam de mooy lii: al istislaamu lillahi bi tawxiidi, mooy nit ki jébbulul yàlla bi tawxiidi ci kennal ko, wéetal ko ci ay melokaanam, wéetal ko ci ay turam, wéetal ko ci ay jëfam moom yàlla subhaanahu wa taala, wéetal ko ci jaamu gi ñu koy jaamu. kon dey mooy wéetal yàlla ci kennal ko ak ci ak moomeelam, yëpp dañ cee war a wéetal yàlla. kon loolu mooy jébbulul yàlla ci kennal ko, nga daal di jébbal sa bopp ci yàlla ci lépp loo xam ni lu mu jagoo la ci ay melokaan, ci ay tur, ci jaamu gi ñu koy jaamu, ci ak moomeelam, daal di ko ci kennal. waaye wal inqiyaadu lahu bi taa, daal di koy wommatul moom yàlla subhanahu wa taala ci topp ko. kon yàlla des koy wommatul ci lan? ci topp ko. te topp ko mooy lan? yàlla subhanahu wa taala dafa digle ay ndigal, doomu aadama bi da ko war a defe, da ko war a jëfe. yàlla subhanahu wa taala dafa tere, doomu aadama bi dafa war a bàyyi sori loolee yàlla subhanahu wa taala tere. kon loolu daal moom mooy al islaam, al inqiyaadu aw al istislaamu lillahi bi tawxid, jébbalul yàlla ci kennal ko comme ni ñu ko waxe, wa inqiyaadu lahu bi taa, wommatul ko ci topp ko. waaye yemu ca wal xuluusu min ashirki, ak deñ ba set wecc ci lépp loo xam ne shirk la, bokkaale yàlla la, wutal yàlla moroom, wala wutal yàlla ndend, wala wutal yàlla koo koy tollaleel ci yooyu ñu tudd ci ay melokaanam, ci ay turam, ci ay jëfam. bokk na ci jëfi suñu borom subhanahu wa taala: bind, wërsëgal, faat, dundal. yooyu moomeelu borom subhanahu wa taala, kenn waru koo fas ci ab mbindeef wala ci leneen. ci kenn rek lañ ko war a fas ni moom mooy bind, moom mooy wërsëgal, moom mooy faat, moom mooy dekkal, muy borom bi subhanahu wa taala. kon fas mbir yu mel nii ci kaneen, loola bokkaale yàlla la. moo tax kon dañuy denc li nga xamante moom mooy shirk. ci beneen riwaaye ñëw na, ci beneen nas dafa wax nu ahlu shirk, denc bokkaale, waaye denc ñooñu bokkaale, nit ñi nga xam ne dañuy wutal yàlla moroom, dañuy wutal yàlla jëmm ju nit dendaleeg yàlla, ku ñu tollaleeg yàlla, moo xam ci bëgg wala ci yaakaar, wala di wéeru ci moom, wala di ko yaakaar tey ak ëllëg. kon ñu mel noonu bokk na ci jébbulul yàlla, mooy nit ki dafa war a denc ña nga xam ne dañoo melokaan woowee, ngir ñooñe kat yaani maa qadarullah xaqa qadir, ñoom joxuñu yàlla subhanahu wa taala dëgg-dëgg ab dayoom.
mu ni wa huwa thalathu maratib moom islaam ci ñetti martaba la tënku bi ci jiitu mooy al islaam mu tuddaat ko al islaam te mooy loolu ñu leeral léegi wal imaanu ak li nga xamante ni moom mooy ngëm nga xam ni dana ñëw mu leeral ko tamit sitt arkaan la mooy juróom benni ponk la am wal ihsaan ak li nga xamante ni moom mooy rafetal wa kullu martabatin laha arkaanun bépp benn ci martaba yi mu tudd te mooy islaam dafa am ay rukunu al iman dafa am ay rukunu mooy ay ponk yoo xamante ni bi ci lay taxawe wal ihsaan rafetal dafa am ay rukunu ay ponk yoo xam ne ci lay taxawe te ponk nag buñ ko waxee mooy ay kenu luy téye mbir masala nit ki bu taxawalee am mbaar da ngay gis ni mbaar moomu dafay am ay pied ay jën yoo xam ni moom moo koy téye ñu koy wax ay ken wala ay ponk niki noonu tamit lislaamu nit ki dafa am ci ay ponk yu mu taxawe ponk yooyu bu ci benn daanoo wala bu ci nit ki màbbee benn wala mu rotal ci benn mooy mbaar ma dafay daanu mooy islaamum daanu na niki noonu tamit imaan juróom benn ponk yooyu nga xam ne ci lay taxaw te dana ñëw ñu leeral ko insha allahu taala loola bu ci nit ki màbbee lenn mooy màbbu na ngëmam niki noonu al ihsaan kon mu leeral lu jiitu te ma islaam mooy arkaanul islaam mu ni fa arkaanul islaami xamsatun kon ponki lislaam juróom yi cheikh bi di bëgg a tudd la muy lan bi ci jiitu mooy shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah kon nit ki dafay seede ci làmmiñam dëggal ci xolam jëfe ci ay cëram ne amul ku ñuy jaamu alla maabuda xaqun amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg kudul yàlla lii fokk nit ki tudd ko jullit bi tudd ko ci làmmiñam wa anna muhammadan rasulullah ni muhammad ndawal yàlla subhanahu wa taala la ndaw la lu yàlla tànn daal di ko yónni ci ñun kon lii mooy li jiitu ci arkaanul islam nit ki lislaam moom mënul taxaw dudul dafa seede ni yàlla subhanahu wa taala moom rek mooy ki nga xam ne moo yelloo ñu jaamu ko ci dëgg seede ni muhammad ndaw la loo xamante ni bi yàlla subhanahu wa taala moom moo ko yónni des ko war a dëggal des ko war a topp ca la nga xamante ni bi moom la indi jàngale ko te mooy diina lislaam ñaareel ba bu loolu wooy wa iqaamu salaati ak taxawal julli kon day dinañ yéege fii tamit ni lislaamu nit ki mënul taxaw ci ñàkk a taxawal julli kon nit ki mënul nekk jullit te fekk na dafa màbb ponk boobu di julli mooy du julli waaw benn man nit ki mën na ñàkk a julli fekk dafa weddi li nga xamante ni moom mooy war julli loolu moom xilaaf amu ci ak wuute amu ci borom xam-xam ni kooku ab yéefar la du jullit donte sax bu doon jëfe yeneen ponki lislaam bu weddee ni julli warul wala mu ni man julli warul ci sama kaw kooku ab yéefar la fa nga xamante ni bi moom lañuy fekk ab xilaaf mooy nit ki nga xam ne dafa bàyyi julli ñu ko tudde yaani tarku tahawun day bàyyi julli ngir doyadal ko mooy yenn saa yi mu julli yenn saa yi du julli kooka lañuy fekk borom xam-xam di wuti ndax kooku day nekk yéefar wala du nekk yéefar waaye ki nga xam ne dafa bàyyi julli ñu ko tudde tarkul aljuhud wala tarkul inkaar dafa bàyyi julli ngir weddi ko dingat ko kooku moom qawlun wahid yéefar la ñetteel ba mu ni wa itaau zakati ak joxe li nga xamante mooy zakate mooy nit ki alal ji mu am moo xam alalu mbay la wala alalu xaalis la wala alalu ay jur la ci xeetu jur yi nga xam ne dañ cey génn asaka ni ki ay gàtt buñ ko waxee bëy la ak xar ak nag ak ay gëléem yi nga xam ne dañ cey génn asaka bu ci amee nisaab kem ba nga xam ne da ca war a génn asaka boobee ponk la ci lislaam nit ki bu ko bàyyee ngir weddi ko kooku lislaamam màbb na wa sawmu ramadaan ak woor weeru koor tamit di ponk ci ponki lislaam yi nga xam ni bépp jullit bu nga xamante ni bii saxal na yeneen yi waaye weddi ko moom koor kooka tamit lislaamam màbb na ndax lii daa bokk ci kenn yi téye lislaam wa hajju baytillaahil xaram ak aji la nga xamante ni moom mooy baytillaahil xaram te mooy xaj makka loolu tamit di juróomeelu ponk ci ponki lislaam yi nga xam lislaamu nit ki mënul daal di taxaw lu dul dafa dëggal daan mbir moomu daal di koy fas ci xolam bu shurut ya nga xamante ni mooy waral mu taxawee ko dajee ci moom mu daal di koy dem jëfe waaw ponk yi ku ci weddi benn kooku ak kéefaram kenn werantewu ci li nga xamante ni moom mooy borom xam-xam yi ki nga xamante ni bii julliwul lu tax mu julliwul
dafa weddi julli kooku ab yéefar la. ki nga xamante ne dafa bàyyi azaka te war koo mën a joxe lan moo tax daf ko weddi wala koor kon daal bu mu ci weddi day nekk li nga xamante ni moom mooy ab yéefar. bay na bu fekkente ni daf ko bàyyi nag ànd ak saxal ak waram ni loo war la ndax day nekk yéefar bu dee ci jullee wuute ne boroom xam-xam yi daal dinañ ni wuute ci loolu. hada wa sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. benn leeral bu ndaw mooy li ñu wax ci yaani ki nga xamante ni bi dafa bàyyi julli weddi ko kooku lañ ñu boroom xam-xam yi wutewuñ ci ni moom ab yéefar la. waaye ki nga xam ni moom du julli waaye gëm na fas na ci xolam ni julli lu war la foofee la wute bi nekk ci diggante boroom xam-xam yi ndax yéefar wala du yéefar te lu gën a notu ci waxu boroom xam-xam mooy kooku ab yéefar la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu al ahdu alladi baynana wa baynahum tarku salaa fa man taraka salaa faqad kafar ak ay nusus yu bari yoo xamante ni boobu la ñu tegtaloo di wane ni ku bàyyi julli moom yéefar la donte fas na ni julli war na waaye lànk na bi ñu julli lànk na santaane borom boobee ñu ni kooku ab yéefar la. am na ñoo xam ne dañoo gis ni du nekk yéefar bu fekkee wedduwul war ak jullem xam na ni julli lu war la ci moom waaye julliwul xam na ni kon mooy na yàlla ci ñàkk a julli ñu ni du nekk ab yéefar ci loolu. waaye li nga xam ne moom moo gën a siiw wala li gën a bari ci borom xam dañoo gis ni kooku day nekk ab yéefar. amma yeneen arkaan yi nag lay tax mu nekk yeneen yi ñu tudd muy lu demee nekk zakat wala sawmu ramadan wala xajil bayt lay tax kooku nekk ab yéefar ni mooy ki nga xamante ni bi daf ko bàyyi daal di koy weddi. ndax ki ko weddi moom wala bu ko defan sax ànd ak mu weddi ko kooku ak kéefara moom day nekk la nga xamante ni bi du bér la kon nit ki fokk mu gëm lii. ala kulli xel lii moom nit ki mënul ñàkk mu daal di koy xam ngir xam ni lii di ponk lislaam la chaque ni day tegtale màggug lislaam te mooy li nga xamante ni moom moo ko téye te xam nañ ni rukkunu bu ay ponk yu téye mbir moom taxawuk mbir moomee day nekk ca taxaw ak ponk yooyee boo ca màbbee benn da ngay màbb li nga xamante ni moom mooy sa lislaam wal ilmu inda allah.